njehen kadi annene hande kadi ko rewbe gaddanta en hande mo machallah plateau medo no wadi riche rewbe be gannata kambe kadi ebe badi brave no feewi no feewi ebe ligo njehen element he aita abu wow xamna dama yo xati olof rek aita wala nga wax nar après ma faram fatiel lako bulane he tamit de yow yaay set rek rek la khairen len gulu ka amna anna kunna shar bredo gulu la sahara بيضان لكم وفم عيالات البيضان يعدوا جلود يدبوا جلود ما يتحدي خلصهم دائما في العمل وزمن رمضان يقسموا اللي ديارهم اللي يعدوا الفطور في رمضان دون نشوفهم خرصوا لكم إن شاء الله kon nañu dem sétan élément bi nga xamantene rek jigen ño xamne ñu ngi nekk ci liggéey bu metti metti di daan sen doolé ci wéru koor gi nañ dem sétan élément bi ñu déllu ci wat rek ñu daldi ci commentaire touti tamit الله رمضان مبارك زمن شغلنا هون عند البريقات الحال اللي ذنبتو لما بكرنا من عند خياماتنا نجو نعدلوا همنا ذاك اللي يلطنا نعدلوا من الهم نعدلوا ومن النوفة نعودوا من اللي وعدنا خياماتنا نرجع وعدنا خياماتنا أيوة الجلود شغلتهم ثقيلة ثقل من شغلة البريقات بهم اللي نحن ما ودا عقب ذاك ما لنا شابر نقا حد يعاوننا فيهم ولا يعطينا شيء ما نعدلوا خبر بريقات ثقيلة لابد ذاك من الجلود لابد ذاك من تمشي تلود لهم ولا جبتهم شريتهم وجيت لابد لك من تقيس بهم اللي ما ترقنهم فيه ولا رغنوا تقيس ديرهم مقاص من عند قاص يقيسوا الصداحة هذا كامل شغل تينا علينا قاع في نهار مو نوبة رمضان شي نوبة رمضان الا نقيسوا بلدنا مرصتنا اللي نبيعوا فيها مرصتكم منين؟ نبيعوا مرصتنا هون عند هذا وقاش الصندقة نبيعوا هون عند الصندقة يجينا من الحين اللي يجونا بهود يشروا من عندنا ويجينا من الحين اللي نعطوا ساحتين وثلاثة ما نجبروا حد يجينا نعطوا جلود يشروا من لا بهود والله يوم نات عمنا اللي يشروا ويبيعوا هم اللي يجوا يشروا من عندنا اوبراتيف بو تانير بو جيجي واي ني ليغي سي والو داري سي لول لا ييغو ني نيك في نك ني نك تيمير جيجين يو خامني سي لول لا ييغو سا يو خيسه ني نيب كي لا ني نيك سي لا ني ليغي muy liggéey bu metti nak liggéey bu dir bu dis ci jigéene bo xamné amaguñ ci dal partenaire yo xamné mënu ñu ci dimbali ah muy liggéey bo xamantene ku taxaw fi rek war nga xam ñun liñu manké ñu li maami doon liggéey ba légui ci lañu nek mom lañu liggéey ta tay ji suñu liggéey war na am li yéraw soppeku ñu am ci technologie yu bëss ci xarañ yi mën ci di liggéey bi oyf ci ñun mais liggéey bi tay ji metti na dis na ta ay jigéen kessa ñokoy def ta xaj bi ñep ay mag lañu amna fi ay xalé nak amna ci ay employé mais nak liggéey bi metti na jërëjëf suñu mbokk naar yi gis ngeen nak li moom ku ko wax rek xamne naar dafa mëna yëngu lool ci walum der waye nak nek nak liggéey bo xamne liggéey bu metti met lama jaaxal rek moy que ne jamais nga gis goor yi ñuy def liggéey bi waaw ci tousamu naar liggéey bi bo demé ci arabie goor ñi ñokay def waye senegal fi mom ak mauritanie senegal mauritanie jigen ñi ñokay def bon amna genre liguey yo xamni par exemple metti na comme ay teub ay affaire yoy souvent goor ñi nañ ñoo di len ci jappalé mais ñi ñom vraiment di fay teub yeen say ay sen mbok hal pula lo fi wa ci tan société c'est trop lo nañ lo la di muy wax jigen ñi ngay gis ni jangal nañu ay sen tom ba ñu am ay doctorat parce que ñi am ay maîtrise tabax nañu ay kër ci ndjayum ci liggéey derbi parce que mi suma yaay li lay liggéey ci yar na ñun trois lañu machallah mi ngi am licence en droit wax dafal ma sama benen frère aussi mi ngi am brevet en arab yep mom parce que borom kërëm bu mu génné dafa yag quoi bon ñoo ñep mo len élever ak ay doom jigen ba ñu sey derrière rek à travers liggéey bi à travers liggéey parce que dem liggéey wacc ñëwaati kër gi togg ndeysaan waaw noonu la koy defee jigéen ñi fa nekk aussi ñu si bëri noonu lay demee ñu seeni borom kër dañuy génn aduna loolu laa dégg maire bi di waaw loolu laa dégg maire bi sànq di ko wax ci kenn dimbalewu leen quoi te vraiment li ñuy def nii ti yokkute réew mi la bokk parce que xam nga ni yaa ma gën a xam dalla der moom
effectivement et ce qui est grave en fait ñun Sénégal xamuñu valeuru li nga xamantene dañ ko défé local té tay bo démé bitim rew tout ce qui est local mo gëna cher gis nga amna sac de marque yi ñuy dégg buguma cité tour yi et pourtant loxo lañ ko défaré motax les sacs là ça coûte excessivement cher parce que du ay machine mo koy défar loxo mo koy ñaw té der ku ko xam mo gëna cher ci aduna bi boy jënd tay sac bo xamné sac cuir la wala salon cuir je dis cuir hein cuir 100% cuir moy der bi mom moy gëna cher luy cher mais tay ñun fi bo démé ci suñu oudé xol maire d'abord rek liguey bi parce que man def na ci robot wa voilà ay deru yew ay deru jaan ay deru jassit wa ay deru jassit yoy yep amna ay wa kay bessel min bir way namda da eh vas-y namda lam abou fall woni be do par exemple xol mo be ñeddum ci wolof sama question mom moy ñan lañ koy jaay en fait dañu am ay client yo xam dañu fixe wala ñan ñom buñu kiwé li ba paré non ñom buñu kiwé ba paré yeen say am client yi leen fexi fofu comprendre lo ba à part ça am nañu ben marché fi syndicat bo xamni état mo ko may ben place quoi parce que der rek lay jaay wa der rek lay jaay très bien chaque mardi am nañu ayé xéet bé ño ayé xéet bi ño ayé non lay démé quoi ñukoy jaay comme genre lumo comme lumo seni der yobbu dem wori oudé yi parce que lég par exemple li nga wara jaay 2500 oudé mën na la tank ci mir bi ni la 1000 francs wala 1500 am lo xam da ngay dindolé son jabor da ngay obligé dem jaay ndaysan wax nga deug der bi dañuy dem wuti nem nem wuti xorom wuti gaz xam nga lolu yeb dañ ko ciy def wa pour na balé ko pour ki bi dañuy dem jindiko seras mu len ko jaay 1000 francs sax der bi wa lé dafa cher mu len ko jaay 1000 francs yi nga xamné amné bon bon jaay lan ko ay 500 légui bu la cour bi ñëw né la 1000 francs la koy jënd sans sans compter ligéy bi nga ci def wa xawla choono bi rek choono bi ñi def dañuy dañ nek né d'accord amna ñu place bu mag mais amul voiture amul dara dara naaj bi yeen du ci naaj bi dañ leen lak sa way mbalu dem na fa gis na affaire way dafa metti wa et puis seen loxo des fois gaz bi da koy lek parce que amuñu ay gants sank mère bi mu ngi koy wax amuñu ay gants liguey voilà ay matériel yo xamné ni tay lu ci melni ay masque aussi parce que lu ñuy respirer produit chimique mo ci nek donc ma ngi dégg mère bi diko sen loxoy da ci amna ci ño xamné sax dañ ci am accident de travail des fois nga gis ñu lak ci c'est voilà ci mécanicien lay jogé moy tolier wa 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 mom lañ mom lañ en tout cas bravo les femmes bravo les femmes wa vraiment la suñu yaay muy jigen ñi gëm ñu leen fay nga la dé yalla nak mo am seen fay yalla leen fay motax nak motax goor ñi nañu respecter seeni jabar respecter aussi li nga xamantene mom moy jigen parce que jigen ni sonu nañu lol comme nima koy waxe sa suñu rek jigen dang koy gis muy dangi di daw nga gis ko muy dawal auto bu rafet sol yeru cher ñu bok ci natt oori après yow tu peux da ngay am nak ndessanam ku melni man bu la gisé ñé la yaakar né loolu yëpp sa jëkër mo la koy défaral fekk wo sa jëkër joxula ci ñaar dërëm yow ya nekk di solal sa bop yow ya nekk défaral sa bop motax né jigéen ñi am jom rek am fulla am fayda waye tamit ñu bayyi yaq gi ñun luñu liggéey rek ñu dem tour ko ci xew yi tour ko ci lo xamné ni da ngay liggéey 2 ans 3 ans ben jour wa ben jour nga ñew nga yak ko ci ben fan lolou tamit yaakar naane et je pense que amna jigen ño xamne legui commencé nañu di am maturité bu nga xamantene duñu liggéey xaaliss sonu ci ñuy ñew diko yak donc bravo ci jigen ni parce que ku ci melni ñom sama mam ji day dem jëndaat dal fele ñew jaayar ko am ci 100 francs tek ko donc lolou yëpp aussi fulla la ci fulla la jigen luñ ko xamé rek moy fulla té ñun Sénégal nak dañu am ay référence parce que ay jigenu ndeer ño fi nekkon jigenu Sénégal wa jambar lañ ko ay jambar lañu dëgg la ay jambar tigi lañu nak tigi kon non lay démé rek dañuy voyager encore buñu joggé Mauritanie li moy RTF nak RTF li la charmom li la parce que ethnie yépp nga fay dal di retrouver fi ci télé bi dañuy dem nak and ak nga xamantene rek mom moy sama poule fouta on ya hay guiné amin ya rabbi himé kon non de hida duwa de sa gayni jonnalan duwa ko on non do de on halude ko honto ya de hande ko honto na